Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. sëñ bi nee na lii amul sikki sàkka si ne lépp sëriñ bi rek la nee na danoo dox ba agsi si rek waaye mooma nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na am na mbégte mu rëy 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 moo xam ne menn mbégte mënu koo dab nee na li si gën a doy waar nee na si lii la xëy moom sëñ bi nee na xamoon sax jotaay bii dina am nee na ni mu si xëyee nee na dafa seet ni sa doxin yu njëkk ya kilifa yi dañ daa jéem a musal seen bopp nañ ko daa musale mooy ay tata yoo xam ne am na si yoo xam ne bu noon yi ñëwee mën nañ fa am ay weer te duñ mën a dugg fenn nee na loolu doxinu adduna la nee na la sa daa am nag la say maanaama nee na mooy dox moom rek kay dox si coobare sunu borom nee na fabu gi nag faggu gi nee na am na yàqin si ne lu mat a faggu nee na sëñ bi faggul nañu ko te jubóo na seeg boromam lu mat a ñaan nan ko ñaanal nanu ko te borom nangu na ko alhamdulilah baal bu fekkoonte ne kon xel mën naa dal si adduna nee na suñ xel na dal mën na noo tëdd nelaw waaye nag adduna moom coobare sa borom si coobare sunu borom dafa am nu muy doxe noo xam ne yëngute yaa ngi si biir te doomu aadama nag te nee na doomu aadama nag moom dafa am ak doyadi doomu aadama moom lañ koy tuddee moo tax nag faggu mënta ñàkk nee na li mu si xëyee dafa joxe ndigal ci Matlabul Fawzayni mag ñi làkkub Tuubaa lañ ko tudde woon mu bëgg nag loolee ñu jublu si fas yéene koo jëfe nee dafa joxe kuréel boo xam ne bis bu nu xëyatee bala noo def dara nanu jàng Matlabul Fawzayni te njàngin wa nag nan ko seet bu baax a baax na mu gën a nasoo na mu gën a neexe nu di ko ni jànge alhamdulilah rabbil alamin loolu nu am si pas-pasub ne la si suñ kem kattan ñu jëfandikoo ko am si pasteefub gën a aar Touba kaaraange goo xam ni Sénégal xaj na si julli yëpp xaj nañ si alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi nee loolu joxe na si ndigal nee na loolu bu si joxee ndigal si suba si jotaay bii am nee na loolu du moom nee na sëñ bi rek la jërëjëf Mbacke alhamdulilah Mbacke waaw nee na gannaaw ba loolu wéyee kaaraange mënta ñàkk te ku ne xam na ni maam Cheikh mooy kaaraange ak yoon wi loolu ku ne xam na ko ndax moo ko jëkke woon muy dox ba jamono agsi fii doxinu jamono nag day soppiku kon nag na gën a leer kaaraange gi si dëkk bii tey gën nañ leen koo dénk gën nañ nu koo dénk nun njabootu Cheikh Ibra Fall la si gën a metti nag mu gën a metti sëñ bi gën noo naqari mooy politique si biir dëkk bi loola nañ ko jaare si aw yoon waaw sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique
mën na noo seet feneen fu ñu koy defee nag waaw waaw nee na sëñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi waaw waaw nee na kon loolu moo jiitu nee na kon liggéey baa ngoog waaw sëriñ bi nee na li ma waroon a wax lépp dugg na sunu biir yi wax nee na dégg na wax ji bu baax nee na noonu dong la demee kon kaaraange ga nee na mu ngoog lan ciy war a dolli moo di lépp na ànd ak jàmm alhamdulilah rabbil alamin loolu buñ ko waxee ku ne war koo dégg ku ne war koo gëm sëriñ bi jóg na liggéeyam bii muy liggéey bu rëy borom boole koog noonu yu am doole noonu yu bon a bon a bon noonu yu soxor a soxor mu ànd koog ñoom ba gongi koog ñoom dellu si fii si dëkk bi ba mi ngi fii si dëkk bi te xat damut nee na benn toq deret tuuruwut nee noonu liggéey baa ngi noonu la ko fi bàyyee nee nañ liggéey te liggéey bi rafet liggéey bi sotti liggéey bi wér te jàmm rek kay xew noonu la ko sëriñ bi liggéeyee kon doona laa ngoog nan ko doon rek te jëfe ko noonu nan fab sunu lépp def ko ci sëriñ bi nee na xam loolu moom yéen la koy wax waaye xam na ko waaw jërëjëf Mbacke nee na da ko wax nii rek waaye xam na ne nun ña nga sax waaw nee na kon sunu yitte jëpp suñ xemente bépp suñ jublu gépp lépp nay sëriñ bi nan ko xool rek buñ xool gis dara si dëkkam bi mel na kuy fetal rek boo gisee leneen lu rab yi ngay diir doo jam dara kon alhamdulilah rabbil alamin ndokk bi nga xamee ne lii sëriñ bi rek la xam na ni moo ko santaane waaw jërëjëf Mbacke kon mënatu la ñàkk kon kaarange gàngoog nee na baatin bi moom sëñ mi noppi na si waaye saar si nag nee na dénk nañ nu ko lépp nag itam lu si mat a teg si yoon daanu ko jaale si yoon teg ko si yoon ba nu mën a dox nam gën a rafete nam gën a ëppe njariñ loolu nekk la demee jërëjëf Mbacke waaw gannaaw nee na sëriñ bi de mu ne see doole dara Mbacke waaw wallaay Mbacke alhamdulilah Mbacke nee na ginnaaw dafa joxe ndigal muy ndigal lu rëy a rëy si Matlabul Fawzayni te yëgul woon ni lii dina am jataay bi dajeeg ndigal lool yi nee na loolu sëriñ bi rek la kon nag jërë ngeen jëf mi ngi noonu rek kaaraange gàngoog seen kem kàttan xam ne nuñ ko bëggee rek daan ko ni amee alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah Mbacke nee na lu si dool dana ndax lépp wax naa ko waaw Mbacke waaw lu si des rek incha allah daanu ko toppaat ba mu gën a tege si yoon ba nu gën a mën a def sunub liggéey voilà waaye li gën a ñor sëriñ bi mu jóge si dëkk bi mooy politique waaw na jóg na fi de Mbacke doo ko fi dégg de waaw waaw nee na yooyu yëpp itam mën naa génn dëkk bi waaw wallaay Mbacke waaw jërëjëf waaw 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 jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke waaw ni sëñ bi nee na xolam waxul sedd na waaye toj na waaw si nee na si jotaay bi waaw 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 sëñ Abibou waaw sëriñ Abibou Mbacke sa moom sëñ Fallou dañu faa dem ngir taxawaay bi mu am si liggéeyu sëñ Tuubaa bii ak jàpp gu mu ak ñor gu ko liggéeyu Cheikh Fall bii ñor nga xam ne lu sëriñ bi masane rek ñëw na ànd seeg noonu liggéey yi nga sant sëriñ bi yëpp
bu ndigal li rotee rek mu ne lu Touba si kanam am si jumtuwaay na ko daal di yóbbu teg ko si loxol njabootu Cheikh Ibra Fall gi booleeg di togg ay ñam saa su ne di indi moo waraloon bëkk démb dem nañ si Serigne Abo waaye nu ne nañ fa dem ndax daa am cëru boppam ci liggéey bii barki démb ba nu fa demee mu daal di génn 2 junni daal di jox sëñ Assane mii ne ko damay ñaan ndigal si sëriñ bi nun nañ wut 100 junni murit ku ne joxe 2 junni nee na mu doon milliard ñu jël ko def ko fond boo xam ne si la ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa li mu bëgg si dëkkam bii si oto yeeg oto mbalit yeeg oto yi dox ak oto yi sàmm ak di wattu mu ne sàkku naa bu ngeen demee fi sëriñ bi ngeen dimbale ma jotalal ma ko loolu te du yàq leen nit si liggéey ba mu ne waaw sëñ bi moo waxoon loolu waaw Mbakke waaw jërëjëf waaw waaw sëriñ bi ne dañoo am ndigal itam nag ni ñu ko seqal ñu waxtaane ko ak ñoom te ànd sa ak ñoom si lu koy defar lu koy yombal ñu ànd sa ak ñoom lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon wara ñu bañ a wotee si biir dëkk bi bañ a réunion si biir dëkk bi bañ fee wotee incha allahu Mbakke bu soobee yàlla dañ koy ànd ak ñoom ñu jàpp leen ba lépp tege si yoon waaw incha allahu waaw nu génne bureau de vote yi waaw ak sa waaw sëñ waaw sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu ne li baax li sëriñ bi bëgg nee na lu baax li sëñ bëgg la nu bëggal nee na lu baax rek nga bëgg Mbakke te moom nga nu bëggal waaw Mbakke waaw ni ñaan si doole Cheikh Ibra Fall sa borom yàggal la fi lool waaw na fan mi doon aw doj waaw noo bëgg a jekkoo liggéey sëñ Tuubaa bi ñi ngi ñaan si doole Cheikh Ibra Fall yàlla na nga ko jekkoo noonu barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall waaw nee na mbirum suñ borom day mel ne lu dul gaaw si coobareem nee na ni mu ko waxee rek nee na Cheikh Ibra Fall kaaraange si moom la jëkke si la nekkoon ñuy dox ba agsi fii tey waaye nee na genn jublu gi la rek buñ ko yeesalaat si nun kon buñ ko yeesalaatee si nun nee na mooy la woon rek nu xamee ko noonu rek te téye ko noonu doxee ko noonu di wéy rek topp sëriñ bi rek alhamdulilah rabbil alamin wa tasrifi salatan li sahaba Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web